école bi nga xamante ne nii foofu la ñuy tàggatee ndaw ñi ba noppi daal di leen di dugal ci ay bërëb ñu daal di tàggatu Cheikh Ahmadou Bamba Mboup moom moo ko daal di initier mbokk yi xale yi nga xamante ne nii sérigraphie la ñu bëgg mën nañ leen defal formation durée 15 jours informatique bureautique itamit am nañu ko pour une durée 2 mois formation certifiée agriculture élevage informatique entrepreneuriat restauration sérigraphie mécanique auto gestion de caisse infographie maraîchage am na ci yoo xamante ne ni durée bi 3 mois la yi 1 mois yi 15 jours am na sax 5 jours te li ci gën a neex mooy am nga attestation boo xamante ne ni dinañ la ko délivrer bis boo paree sa formation ba pare nag ñu daal di lay teg ci benn bërëb boo mën a liggéey mbokk yi attention nombre de places limitées ouverture des inscriptions c'est à partir du 13 février mu mel ni tàmbali na ñi ngi Parcelles Assainies unité 22 villa numéro 244 téléphone 33 857 50 19 77 460 37 37 institut bi mooy dimbali ndaw yi ngir ñu am xëy. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. di bëggee waat ñëpp rek patriote yi nekk ci àdduna bi États-Unis Europe Espagne waa Elche sama papa Lamine Sow maa ngi koy bëggee di bëggee patriote yi fi ñu nekk ci àdduna bi yëpp sama doomu ndey ci Allemagne Amadou Elis Bodian waa Sénégal Pocho Capo Lyrics sama gaa yëpp ñoom Mbaye Loziga gaa yëpp maa ngi leen di bëggee sama grand Ouña Ndiaye di nuyu sama grand Aline Sey numéro 2 le grand champion maa ngi koy nuyu fële ca Géejawaay gaa yi di leen wax ni nag dee leen jeexal vidéo yi gis naa ni yéen a ngi koy def parce que maa ngi lire commentaire yi gaa yi ngi comprendre vidéo yi du yàgg jël leen seen temps fii njariñ rek lañ fiy wax boo abonné gul ñu ngi lay invité à ce que nga abonné ngay partager parce que loolu mooy jàppale bi beneen bi stop mooy comme ñaari junni yoo mayal ku la neex mais soo bëggee dégg-dëgg jàppal C'est le bon TV gars yi nag tey dañuy def tuuti waxtaan damay waxtaan ak mbëri moom du ma leen bàyyi heure bu ma defee vocal kii vidéo mbëri dinaa wax ak ñoom ak Bécaye Mbaye mi seen mentor moo leen sponsorisé dinaa waxtaan ak Bécaye Mbaye sama papa Bécaye Mbaye ak mbëri dinaa waxtaan ak Antoine Diome Aïssata Tall Sall Macky Sall maanaam lan moo tax ñu mën a fen kii nga xamante ni moom mooy Macron la fa xew dinaa ko comparer ak li nga xam ne moo xew Sénégal nga gis discours Macron ak discours Macky Sall lan moo waral sunu nguur yi respecté wuñ ñu lan moo waral weguñ ñu lan moo waral ñu ñuy fen ñu xam ne ñoom dañuy fen léegi ñu ne ñu far force da ngeen di gëm sunu fen yi ñu leen di fen léegi loolu yëpp nag bu ñu ko bëggee waxtaanee fi ñuy tàmbalee mooy ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy Aïssata Tall Sall mën a fen balaa may dee mu musóoru mel ni ku ñu xaañ mel ni dof bu bees di fen Antoine Diome Macky Sall Macron balaa ñoo sori nañ dem déglu Macron ak pap doomam Macky Sall Macron benn nit moo dee France déclaration Macron responsabilité bi mu jël respect bi mu am ci peuple français respect bi mu am ci askanam ci jeunesse am nangu ak bëgg ak xam lan mooy jeunesse ak njariñam ba comparé ne benn bakkanu jeune bu dee kenn mënu ko justifier contrairement ak ñun mars 2021 2023 ñaata jeune ñoo dee nga gis discours Macky Sall ak seen fen yi ñu dellusiwaat jàngat ko. Je veux ici dire l'émotion de la nation tout entière après ce qui est arrivé, qui est la mort de jeune Naël, et de dire à sa famille toute notre solidarité et l'affection de la nation. Nous avons un adolescent qui a été tué, c'est inexplicable, inexcusable, et d'abord ce sont des mots d'affection, de peine partagée, de soutien à sa famille et à ses proches. di taal këru jàmbur yi comme ça gratuitement mais loolu jàll na mais loolu mënatul am. Ensuite, la justice a été immédiatement saisie. Je souhaite qu'elle fasse son travail avec évidemment célérité et dans le calme que ce travail requiert, et que la vérité puisse être faite dans les meilleurs délais, et que évidemment nous soyons tous informés, que la justice passe.
Monsieur le Président, les émeutes du mois de mars avaient secoué le Sénégal, émeutes meurtrières. Juste après, le gouvernement avait promis une commission d'enquête indépendante sur ces violences. Où est-ce qu'on en est 9 mois plus tard? Ces émeutes, malheureusement, ont entraîné 14 décès de jeunes gens. Il y a un dossier pendant devant la justice et ce dossier sera traité. Mais est-ce qu'une commission d'enquête reste d'actualité, comme cela avait été annoncé par le ministre des Forces armées? La commission d'enquête, dès lors que nous avons engagé une procédure judiciaire interne, avec des enquêtes internes, elle attendra que l'enquête nationale se fasse et que ses conclusions soient connues. Donc, là-dessus, c'est à la justice de trancher. Moi, je n'ai plus rien à dire de tout ça. Ce que je peux vous dire, par contre, ce qui s'est passé en mars ne se passera plus dans ce pays. C'est-à-dire, À Dakar, au moins 9 personnes sont mortes dans des affrontements. Depuis jeudi, des émeutes ont éclaté au Sénégal pour demander la libération d'Ousmane Sonko. Cet homme, c'est le chef de l'opposition et il vient d'être condamné à 2 ans de prison pour corruption de la jeunesse, mais acquitté d'une accusation de viol. Alors après sa condamnation jeudi, ses partisans sont descendus dans la rue pour protester contre ce verdict qui devrait le rendre inéligible à la prochaine élection présidentielle prévue en 2024. Ces rassemblements se sont transformés en scène de chaos. Alors en réponse, le ministère de l'Intérieur a confirmé la suspension de l'accès à certains réseaux sociaux. Une situation qu'a rapidement dénoncée Amnesty International. L'ONG a appelé les autorités à immédiatement arrêter les violences policières. Tout le monde ait le respect pour la victime et sa famille. Et le respect, c'est l'affection de la nation et dire que rien ne justifie la mort d'un jeune. Vous avez eu la famille de Naël Maintenant. Mais nous le saurons encore davantage. Des forces tapées au sein de mouvements salafistes et de bandes entraînées et armées ont voulu s'emparer de notre pays, mettre à terre la République, l'agresser dans ce qu'elle a de plus fondamental et de sacré, c'est-à-dire un État debout et fort, une démocratie soutenue et ancrée, et surtout une stabilité politique et sociale. Une stabilité politique et sociale que tout... yéen a gis Macron li tax mu respect léegi nag man jàngat bi duma ko dem sax ci damay dem ci fond bi lan moo waral ngeen yaakaar Macron jox cër population française de la France ba ak jeunesse am ba benn bakkanu jeune moo génn àdduna mu def déclaration lan moo waralit mu respecté institution yépp ba kenn nanguwul wax force occulte kenn waru nanguwul wax force étrangère kenn nangu fa tudd nervi kenn déggu fa benn bakkan bu ci dolleeku lu dul ay 100 et quelques policiers ak gendarmes yu ñu blessé mais gisotoo benn blessé sax ci manifestant yi man nag jàngat nga gis Macky Sall bi ñu mars 2021 bi ñu rayee suñuy 14 doom dégg ngeen ko mu ne woon enquête day am enquête amul waxuma sax fen yi ñuy fen bitim réew ba ñëpp xam nañ ñun gouvernement mytho lañ yor loolu gàcce googu la gàcce googu ñun ñëpp a ko bokk benn doomu Sénégal mënatul sigi xool kenn ndax gàcce ndax suñu président yi benn presse étrangère respecté wu leen ndax dañoo mën a fen suñu gouvernement yi dañoo mën a fen parce que avec la magie de la technologie le monde est un village planétaire mais ñoom 60 la ñuy gouverner mooy fen ya nga xamante ni moom la Senghor fenoon 1963 bi 40 et quelques personnes génnee àdduna président Senghor amul lenn lu muy wax mu ne ay étranger lañ duñu ay sénégalais ñu ray leen ci manifestation léegi lan moo waral gouvernement yi di ñu yoree daan yoree bu njëkk parce que même école politique bi la même personne yi la même classe politique bi la ñoo fi nekk 60 ba léegi moo tax mënuñu jékkee-jékki maanaam jamono da leen a raw parce que Macron xale la mais ñoom jamono da leen a raw force de dictature boobu ak lëbëjee ak sëlfañe bi nga xam ne presse bareegul woon mais léegi le monde est un village planétaire fii ngay toog xam li xew Europe ngay toog xam li xew fii léegi ñoom dañuy dem di fen nit ñi comme si que nit ñi amuñu les informations qu'il faut ils insultent l'intelligence des personnes te ñoom nit ñi dof lañ jàppee nit ñi mais nit ñi ay garab yu ñu leen di fajee fi mu toll nii tubaab yi lu leen gën a yéem mooy lan moo tax sénégalais yi gouvernement sénégalais yi mën a fen ñoom loolu da leen a def équation parce que la réalité moo nekk nii ñoom ñu xam ko ñoom ñu leen ñëw di leen wax li ay rêve moo tax tubaab yi fi mu toll nii te respecté wu léegi nag lan moo tax Macron respecté peuple am Macky Sall respecté wuñu li fi xewoon dootu fi xewaat 14 morts la woon bii 30 et quelques ñi ñu sànni ci géej gi ñi ñu exilé ñi ñu tëj ci kaso bi
bien matériel yi moom kenn waxu ko économiquement liñ ci yàqule kon xam nga loolu day fen moom waxatuñ ko tubaab yi xam nañ ni kii ku mën a fen la ndax moo ne woon li fi xew dootu fi xewaat quadruple li moo fi xew léegi li waral jàngat bi lan moo tax ñun suñu nguur yi jàppee ñu torchon te bu doon lu tey la sax ñu ne waaw mais depuis Senghor parce que 40 personnes sénégalais ñoo dee mu taxaw ne ay forces étrangères lañ dëkkuñu fi les mêmes histoires se répètent léegi lan moo waral ngeen yaakaar Macron mu respecté peuple am Macky Sall respecté wuñu wala boog suñu gouvernement yi wala suñu régime yi fi ma sa jaar respecté wuñu loolu jàpp naa ne si ñun la man loolu laa jàpp pour muñ naxantewul si ñun la li tax si ñun la peuple yàlla baax na lanu peuple yàlla nañu ay mooy yàlla naa mucc ci ay bu ñuy saraxee nii la ñuy def yàlla na yóbbu bu ñu réeralee sax dañ naan yàlla na yóbbu suñu ay te dañ ne ginnaaw ay jàmm réew yi am jàmm yépp danoo taxaw xeex ba jàmm jooju am parce que la liberté ne se donne pas sa charasse liberté koo dëkk boo gis mu doon dëkk liberté xoolal seen histoire dëkku nootaange la woon dañ koo xeex benn ci la France mais Vatican buur ba dañoo dagg bopp ba ci ay xorom ak farine la révolution française sinon ba tey buur baa fay nekk di leen noot tubaab bi dañoo xeex seen révolution bii ba ñu leen ñee di daw di fa immigré ji ku dem France ñëw naan man France la jógee Champs-Élysées la France nekkul dañu toog am ko dañ ko xeex États-Unis exactement keneen ak keneen léegi ñun nag peuple nanu ay mooy yàlla naa ci mucc maag sama njaboot bu ñuy saraxe yàlla bu ñu réer leen ne yàlla na yóbbu suñu ay peuple yàlla baax na ñaanaalee lan ma ñun sëñ Touba lañ yaakaar wala diw lañ yaakaar diw mooy defar lépp juróom-ñaari sëñ Fallou xam nga yooyu mooy suñu problème dañuy jël suñuy responsabilité du ko délégué waxuma bu kenn yaakaar kenn waaye dafa am loo xamante ni yàlla sax du la ko defal waxuma la ak sëñ Touba di la ko defal wala Alaaji Malick di la ko defal wala sëñ Fallou di la ko defal yàlla moo ne du ma leen defal lu ngeen mënal seen bopp ñun suñuy responsabilité bopp la ñuy xaar ay nit di ci xaar yàlla yàlla du wàcc mukk tàqaleel askan wu nekk ak la leen di noot lu dul ñoom ñoo fas yéene xeex ñoo pare pour dindi ko yàlla jàppale leen mu ngi mel ni Muhammadu Rasulillahi gàdduwuloon jaasi di xeex ak nit ñi pour ñu tuub dugg ci lislaam déedéet ndax amoon na ay naafeq yu waxoon dugg ci lislaam ba pare te doon ay naafeq te mu xam leen bàyyi leen ci biir kon yonent bi amul woon problème mu nga gëm li nga gëm wala nga nekk ak moom te gëmoo ko problème mu lan seen liberté de pratiquer leur religion lañ amoon asa Omar Seydina Omar ne ko ndax ñoo nekk ci dëgg mu ne ko waaw mu ne ko kon dañuy julli fu nu neex waykat bi nee na bi ñu amee ñeent fukk lañu commencé lañu tàmbalee julli en public seen liberté boobu yàlla ne leen duma leen ko xeexal yéen a koy xeexal seen bopp kon yàlla waxul yonent bi gàddul fetalal jihaad pour taxawal l'islam dafa ne ko wooteel sa yoon nekkul ci kuy gëm amoo droit gëdd nit pour mu gëm amoo droit xas nit pour mu gëm amoo droit wax nit lu ñaaw pour mu gëm yow wooteel ñu koy tufli di ko saaga di ko sotti ay sabarit di ko jinjabarkat di ko waye di loo yàlla ne ko sa yoon nekku si moom it ndeysaan ba ñu tuuree deretam yàlla ne ko waxal moom xayrul xalq seydul alamina bàyyi Faatumata bintu rasul mu ne yàlla jéggal naa leen dana xamul rek bu nu xamoon du nu ma def lii kon yonent bi xeexul woon ngir jëmmam wala xeex pour imposer kenn leen da doon xeex pour liberté seen yonent bi nag la yàlla wax xeexal sa liberté pour pratiquer sa diine pour imposer sa bopp pour samp li ngay samp waxuma laak nag ñun ñi nga xam ne tekki bu ñu dara danoo war a xeex yàlla duñu xeexal li ñu mën léegi nag sunu nguur yi dañoo xam ne ñun duñu xeex moo tax même bu xeex amee sax dañ naan du ñun parce que dañ ñoo sous-estimé dañ naan ñeneen ñoo ñëw xeex ko parce que peuple yambar lañ ñii duñu xeex ñii duñu def lii ils sont pas capables dañ ñoo rax dafa am ñeneen ñu fi ñëw loolu aveu la loolu day wone ni ñun dañ ñoo sous-estimé dañoo gëm ne ñun ay féeg lañ ñe dañoo gëm ne askanu yambar lañ ay làppatoo lañ nanu ay daw ñun dañu ay bi sax dañ koy yéene keneen mais nañ ci mucc naa ci mucc booy xeex dëgg sax dañ naan kii ab dof la Ousmane Sonko am nañu ko jàppee dof man mii am na ñu ma koy wax kii damaa yaakaar ni wérul daa war a dem liggéey moom lijjanti boppam ku nekk sa bopp nguur gi loolu la xam dafa xam ne sénégalais bopp sa bopp xool ko ñii dañ leen di woo jox leen alal ñu nekk ci seen bopp pour diviser leen dafa yomb moo tax ñuy wax ñuy chaque jour révolution bu mu mënti am dañ naan du ñoom parce que ñoom ils sont incapables te loolu saaga la pour ñun ñoo war a xeex pour saaga boobu nguur gi di ñu saaga depuis 60 ba léegi nag Macron li tax mu respecté peuple am
parce que le respect ça se mérite. Peuple dafa xam ne peuple bu am fulla la am, peuple bu doon jàmbaar, peuple buy xeex heure bu waree xeex, peuple buy obéir la, waaye peuple révolutionnaire la, peuple démocratique la. ñu am ay cëslaay it yoo xam ne moom Macron ëpp ko ëppul cëslaay loolu, il n'est pas au-dessus de la loi. moo tax mu naan mu doon wax na ma faites pas de mort jamono gilets jaunes yi, dimbali leen ma bu leen ma fi rayal kenn, parce que xam na ni benn bakkanu français bu génn àdduna mën na daaneel nguuram. Parce que français yi ils sont solidaires, parce que français yi jullit gi ñuy wax ni ñun ay jullit lañ, ñun ay jullikat lañ. dégg naa Mollah mu naan langue nationalu safara olof la nar a doon, wallaay bu ci waat desee na ma woo. On est hypocrite. yàlla lu mu wax ci faat bakkan, ñu ne jàng nañ alxuraan ñuy rey ay bakkan, imaam yi di xutba naan alalu jàmbur yi ñuy yàq. ay imaama di xutba naan alalu jàmbur yi ñuy yàq bi baaxul. bakkan ay bakkan dee amul enquête, kenn xamul ku leen rey. yàlla li mu wax ci bakkan bu génn àdduna en tant que prêcheur nga ne yow jullit nga jàng alxuraan, keenaan non bu ñu dee danoo xaru, ñu bàyyi fa alal bakkan yi dee di wax alal. kon ñun duñ ay jullit, ay jullikat lañu nag, ñooy jàng alxuraan, tubaab yee koy pratiquer chaque jour. loolu laay wax, ñun ñooy jàng alxuraan, ñooy fees jàkka yi, mais tubaab bi ñooy pratiquer li nekk ci biir alxuraan. moo tax Macron respecté peuple am, parce que xam na ni peuple bu way la am, peuple bu deng la am na institution yu forte, président bi nekkul ci kaw ñëpp. te encore une fois suñu problème fondamental mooy suñu président yi dañ ko tuddee république, mais suñu président yi ay buur lañ, ma sàcc wax leen. Senghor moo ko def depuis bi ko Mamadou Dia bëggee jaaxal la changer institution yi, changer constitution bi, jël président def ko buur, lëma saale ko. xam nga peuple buur lañ yor ñun, lëm ak ay dakk loolu lañ xam. lëma see ko morceau wu république, morceau wu état de droit, démocratie. déedéet. Sénégal boo xasee ba doon président buur nga, wallahi tu es au-dessus de toutes les lois, de toutes les institutions. yow yaa am mais mise mais invisible ci institution yépp. yaay le gardien de la constitution, tu nommes au poste civique et militaire. yow yaay su conseil supérieur, yaay président siège magistrature, yaay fal magistrat yi, yaay nommé, yaay transféré administration bi exactement, yaay nommé ministre de l'intérieur, préfet, ministre de la justice, garde des sceaux mooy ministre de la justice, président de la république. Assemblée nationale yaay nommé sa liste, parce que tu es un président, un chef de parti, yaay nommé sa liste. yow yaay dugal ku la neex, ña nga dugal bu ñu demee yow lañ fay nekkal, parce que avant askan bi di leen tànn, yow président bi yaa leen tànn ba pare. moo tax dañuy sóob naan ay institution, fii institution amu fi, royaume bu ñu laxasoo, bu ñu laytaayee li nga xam ne mooy république la. depuis nag Senghor la, parce que Mamadou Dia dafa amoon pouvoir jamono yooyu, premier ministre dafa amoon pouvoir, bokkut ak premier ministre bii ñàkk fay da nga xam ni ministre yi sax nommé wu leen, moom dañ koo teg ci kaw noonu rek. amul benn ministre buy xaar ordre Amadou Ba mën a fen dem taxaw fa naan xaru 40 000 am na. loolu yépp ñàkk ñoo respecté la. waaw mais Macron ñemewul jàkkaarloog tubaab bi di leen wax ba fen yu toll nii te dëbbuñu dëkk bi. léegi lan moo waral Macron du traité jeune force occulte, force étrangère? parce que dafa xam ne ils sont capables. dafa xam ne français yi dañoo doon jàmbaar. français yi lu ñu def sax lii moo si gën a tuuti, su jéggaluwul wala mu naxante sax dina am lu ëpp lii. waaw moo tax xam na ni peuple am ils sont capables de défendre leur patrie, de défendre leur cause, défendre seen démocratie ak seen liberté. mais ñun boo gisee ñu ñuy taxé loolu, parce que xam nañu on est incapable. dañoo jàpp ne ñun tekkiwuñu dara, ñun duñu xeex, duñu kaas, duñu dara. chaque jour rek xëy na dañ ñoo rax, moo tax ñu may ñu fit. dafa am gisoon naa dafa am yeneen pratique yu bees, diggal seeni wax Sénégal yi musu fi am. dafa am yeneen pratique yu bees, ay yeneen nit yu bees indi fi lu bees, mais Sénégal xamul loolu. Sénégal lu mu xam mooy nga koy dóor mu lay sant. la Hitler waxoon, jël ginaar gi toroxal ko, mbéj ko, suq ko, sànni ko, gaa yi jaaxle mu jël pepp di ko sotti ginaar gi di ko toppaat. mu ne boo bëggee gouverner peuple nii nga leen di def, da nga leen ne lottal, duma leen, toroxal leen, waaye saa su nekk boo yoree pepp di leen ko wisal dañuy topp sa ginnaaw. Macky Sall noonu lay gouverner. kan moo taal àdduna bi guerre 74-18 Hitler il n'était pas élu démocratiquement, il était un démocrate. Hitler dañ ko fal démocratiquement. balaa may dee ñu ne ay peuple dañoo fal seen. Macky Sall dañ ko fal au suffrage universel. Hitler la joue pas suma Faidherbe, parce que Faidherbe kan la Hitler la de allemand bi Hitler la kay. il était élu démocratiquement mais dictateur la.
kenn xamul sax lu mu doon kon ñun lii lañu xam di koy xeex pour suñu askan bi kon ñun lii lañu am lu ñu metti xam ko li tax peuple bi peuple yi respecté di leen seen président yi di respecté ak seen nguur yi ñoom ñoo ko mérito ñoo ko liggéey kon dama bëgg ñun fii la ñu nekk léegi nag fii laay defee transition directement dem ci sama mbokku mbëri encore Zarko Eumeu Sène Balla Gaye Boy Niang Modou Lo ñoom Gris Bordeaux ñoom ñoo ñuy nekk fii di surtout nag Zarko gis nga Bécaye Mbaye ak Zarko ak ay ñoom Eumeu Sène ak Lanjang mi génn ay ñoom Sokh di dal ci kaw Sokh seen dil moo kalaate rek bàyyi leen Sokh yàllaa ko wax loo donte ànduma ak moom parce que biñ koy dem ñi leen di jox muy séddoo ñuy kii mu ngi doon neex kon li jënti leen ko seen bopp li leen jote yàlla taxul mu ngi mel ni Xaadim Njaay rek Xaadim Njaay génn di kaas patriote yi xam dañoo émotif naan Xaadim Njaay dafa wax dëgg Xaadim Njaay kaasalul kenn boppam lay kaasal dafa mer il est frustré Xaadim Njaay première fois bi bañ demee ànd ak ñoom de pale ba mooy première ba bañ fay fecc dafa génn moo leen doon défendre naan Macky Sall liggéey la bu ñu wooyee dañuy dem Gris Bordeaux discours bu rafet ba mu fa def la gars yi dañoo soxoree làmb mais Macky Sall dafa war a woo mbër dem nañ mbëri mag yi dem nañ taxaw nañ gars yi nag li ko metti génn dellu bi ñu delluwaat foofu encaissé te woowuñu ko lii moo metti Xaadim lii la Xaadim di kaas du dara yàlla newu ci dalay intérêt Sénégal newu ci dalay intérêt patriotisme nekku ci Xaadim Njaay lii lay kaas Xaadim Njaay ku bëgg a xuloo ci nguur gi wala nga nit sonal la Xaadim Njaay ngay woo neexal ko parce que ponkal mu dul fanaanoo ñaari dépense moo tax day xuloo rek xuloo yi muy xuloo yépp ñi ci joteeg moom personnellement bariwul ñi mu ci joteel directement bariwul ay xuloo jàmbur ñun ñuy dal nañu bi ñuy attaqué fii Matar Ba Xaadim Njaay moo dem jënd xuloo bi ne fa ñu gis nañu duma mobile défaillant la woo ma téléphone dama noo dama lay wax moytul ndax Xaadim góos baa ngay dox ba tey nee na fu mu ñu gis dinañu noq waaw Matar Ba jaay ko xuloo bi donc Xaadim nii la mel ngeen def très attention moo tax ma ne gars yi dañoo muusul ñoom Gris Bordeaux muusuñu man bu doon man maay def loolu Xaadim Njaay même bu ma dee bu AVC woon ba toog ci siège roulant def nii suñuy dem palais dañ koy yóbbaale bu ñuy dem di encaisser ji day dem waaw bu munul tàllal loxo jël wàllam sax nga dugalal ko ci poosu dënnam parce que day wax mais muusuñu ñu dem lekk xaalis bi bàyyi Xaadim Njaay moo tax ay hémorroïdes da leen jiiñ ak ay lu nekk la leen ji kon Xaadim yàlla taxul muy wax gars yi dañoo lekk bàyyi ko te waruñu woon lekk bàyyi ko ndax moo leen gën a soxla xaalis fuuf dafa banque kon lii moo tax Lanjang génn ak ñooñu naan xaalis bi ñu jox Ablaye Cimbo jox nañu nangam gàcce la ñun nii la ñuy kaas alal ji min nguur gi di jël di leen ko séddale te ngeen des askan bi moom ko loolu la ñuy wax loolu mooy gàcce gi ngeen créer seen 200% mu am ay jeunes yu lutteurs yi fa nekk yu néew doole ay jeunes yoo xam ne tey xaalis yooyu ñu leen jox sax mënoon na doon projet boo xam ne jeunes yooyu mënoon nañ ci gis seen bopp parce que du 200% ngeen woote mais 200% mbër yu mag yi ñooy dem ñu jox leen ñu lekk def seen poche léegi ñu dem léegi ñu ne léegi loolu lan la tudd lu dul corruption enrichissement illicite la parce que Ablaye Cimbo yorul ay millions lu mu leen jox ana Daawur Njaay Eumeu Sène lu la Daawur Njaay defarul yéen lu leen Pape Sagna Mbaye defalul ana mu daf fee nekkati joxati na leen 1000 francs parce que yoratul alalu askan bi léegi tey Ablaye Cimbo moo fa nekk ak ñooñu ñu jëlaat alalu askan bi li leen ko jox loolu mooy enrichissement illicite ministre warul génnee 1 franc salaire u ministre mayu ko muy maye ay 5 millions ci benn bis fan la jëlee alal sunu alal la moo tax ñu am cër ci yéen moo tax ñuy wax ak yéen ndax ay dox ngeen pour yéen ministre bu leen mayee xaalis da leen a lewu leen ndax moom moomu ko bu doon état de droit la état wu yoon comme bu Macron bee ministre bi dañ koy woo te bu ñu ko wooyee yéen dañ leen di woo enrichissement illicite la ministre amul droit yëkkati xaalis kaas di ko mayee léegi nag ñu jox leen ko ngeen séddoo ko ba pare lekk ko ba pare léegi nag taxaw naan da ngeen di wax ak sénégalais yi ñi naan ay non ñun Macky Sall lañ àndal mais yéen da ngeen a réew léegi nit ñi di wax ak yéen ngeen naan mbëri ndaw yi nañ noppeek ay ñoom aada kii Zarko kii Tafa Mbër ak ay Sokh ak ay mais yéen défendre ma Sokh waxuma Sokh moo am dëgg waxuma parce que da ngeen di séddoo ba ngeen di ànd sama yoon new ci ñun buñ bëggoon di dem di séddu comme yéen dañ koy def mais bañ ko suñu deret moo ko bañ comme Sokh nag àndoon na ci yéen ngeen dem di séddoo kii yéen a xam waaw mais clatement bi mu claté ngeen toog di ko leeral xamu leen sax lu tax ngeen di leeral Eumeu Sène jël 2 millions yi ñibbeeg moom Boy Niang jël nangam Dégol jël nangam yéen a ñàkk gàcce
askan wi di dee xiif sonn ñu jël alalu askan bi leen ko séddale ngeen di ko lekk 200% bi booy nekk ci suuf sax mënoon na doon benn projet bu fekkoon ni mais amuñu projet amuñu vision si dem daal créer benn affaire dem ñu jox leen xaalis ku ne def sa down dem noos après mu jeex génnaat taxaw naan ay Macky Sall ngi liggéey lii mooy liggéey bi jël alal di leen ko séddale yéen ñi nekk ci kaw loolu mooy liggéey bi léegi jeunes yi di casse di dénoncer lan loolu ban njariñu làmb moo ci nekk ban njariñu Pikine la ci nekk xoolal Pikine Dominique sama mag yëpp fa lañ juddoo man fa laa naroon juddoo moom mooy man Pikine laa juddoo boo demee nanga fa fekkee woon ñoom ñëpp Dominique lañ juddoo xanaa booy nekk Touba ñoom ndugum waruñ leen gën a gore 300 000 lañ yëkkati jox leen pour ñu waxal Antoine lu baax te Touba ngi ne leen ndox mu sell bu ñu naan dañ ko am ñu gedd loolu ne na ko def ci ndoxu Touba bi xanaa millions yi ngeen yëkkati war ngeen ko mënoon gedd ne def leen ko ci marché Zeng def leen ko ci marché syndicat def leen ko ci tali Icotaf bi def leen ko ci tali Wakhinane bi def leen ko Jidda Caaroy kaw def leen ko école 8 def leen ko tali bu mag bi tali marché Zeng bi defar leen foofu mais da ngeen di jël alal ji lekk ko dem leen Dominique ngeen defar ko sa hôpital au moins sax Dominique mën a changer wala mu nekk beneen ngeen si defar ko mais ñun ñëpp fa lañ juddoo Dominique ñëpp fa lañ juddoo te nam meloon la mel koo gis muy fëgg dëndam naan ñun Pikine lañ juddoo ma la ñuy tiitaroo da ngeen di mbubboo Pikine Zarko di mbubboo Grand Yoff Modou Lo di mbubboo Parcelles Balla Gaye di mbubboo Guédiawaye ak Casamance te bana leen gëmoo leen fenn da ngeen di sóob seen bopp ngeen fi nekkal dama leen xam yow nag Zarko yaa gën a doon féeg ñëpp fii nga ma woo téléphone temps suñu conférence de presse bi nga nekkee France di attaquer mbër yu mag yi boobu yaa ngi moodu nekk sama fans jébbalu naan ma Kona bi ma la seetaanee dama kontaan man yéen laa àndal ñibbisi naa damay ñëw jël si cité ñu ñëw toog yéen seen association la ñuy bokk barki Cheikhouna Cheikh Ahmadou Bamba bu dee Zarko waxoo ma lii yàlla na jullit yëpp dugg àjjana ma dugg safara billaahi yuuxu naan man yéen a nekk si dëgg ñoom Gris Bordeaux ñoom dañuy sóob ñoom Modou di wax tey nga ne danga leen défendre génnaat naa nag may clash man benn couleur la ma ñëpp xamee bi ngeen ma xamee ba tey défendre dëgg xeexal dëgg ba ci yéen ñooñu kuñ ci laal seeni droit ma ñëw kaasal leen lu ngeen ñemewut a wax yéen mbëri mag yi tey ngeen bëgg a taxaw naa da ngeen ñu jox leçon ñun kenn waxu leen gis naa tamit ngeen def benn élément de langage ngeen ànd seeg Bécaye Mbaye ngeen toog ne da ngeen di suqaliwaat seen làmb yoo yaay ku sàcc mbaamum lawbe jaay koy géwél mbaam ba feeñ war nga cee séntu coow doonte ñaari fan la yéen da ngeen a sàcc mbaamum lawbe jaay koy géwél faaw ngeen am coow ku wallu mburu tudd dëkk may leen ñu jàmm yéen a bindoo ni tama dañ leen tëggee ñaari bool bàyyi leen nit ñi ñu wax yéen a ko def ku ko wax lay wër doon naa dëgg Gris Bordeaux doon ko wax waa CNG yéen a ko def noppi leen da ngeen di boole patt comme ni Siteu def Siteu nante la bi coow li bëree dafa ne patt loog Sénégal yéen nag da ngeen ñu war a dimbali ñun dañuy yëg seeni relation yi ngeen am dañuy yëg encaissé bi mais suñu yoon du ci nekk tant que génnoo leen yéenay génn di wax yéen dem ngeen pale ñëw encaissé ngeen seen encaissé ñun dañuy yëg lépp lu ngeen def ñu ngi koy yëg mais suñu yoon du ci nekk parce que ñëwagul sur la place publique ku mu neex nga doon défaillant mais yéenay génnaan naan da ngeen ñuy jéem a sermonné nan da ngeen ñu yedd yéen a génn def xam dégg naa ngeen def élément de langage soxor daf cee am parce que mbër yaa ngi nii football chaque jour Macky Sall recevoir footballeur yi may leen xaalis recevoir équipe nationale may leen xaalis lu tax mu may ñu xaalis mu leen di naqari mais da ngeen a mës a gis ñu recevoir footballeur wala nawetaan wala dara ñu génn def conférence de presse ne ñun dañuy teg coalition jàppale Macky Sall ci 3e mandat di xas askan wi jamono boobu ca maanaam tay la démb ñu rey jeune jigéen bu ndaw ca xëccoo suuf ba nekk Ngor ca suba sa ngeen toog ne Sénégal a ngi jàmm ay bakkan wadd ngeen war a wax ci bakkan yi ngeen naan Auchan yi ñuy taal ak naan ay yàq bi ñuy yàq ak loolu jaaduwul dañoo war a bàyyi li ñuy def léegi ngi yéen da ngeen nekk ay nit ñun waxuñu leen bu leen dem palais waxuñu leen yéen a mujjee dem palais waaye yéen a fa dem di fecc nag benn jour demu fa yóbbu bal Macky Sall naa leen kaay leen petit camp fii pourtant jour yi bu ñu dugalee dañuy fecc Macky Sall mosul leen fecc loo foofu yéen a ñàkk fayda yoon fa ñu leen di fecc loo yéen a fa dem ñu leen di séddale xaalis yéen a fa demaat génn def conférence de presse ne da ngeen di jàppale Macky Sall jour yi am nañ fulla ñeneen ñi am nañ fulla dañoo yem seen sport ñu jox leen ñu xam ne alalu askan lañ leen jox te mérito nañ ko ñu dem seen yoon mais yéen dañ leen a jox alalu Sénégal àddina bu ñëpp moom ngeen génn doon ay politiciens ku doon politicien nag ñu wax ak yow lii la bàyyi leen naxante bi ngeen waxante seen bopp dëgg bu ngeen bëggee Bécaye Mbaye man yow laay moo wax lii yow nee nga da ngaa bëgg a defaraat làmb parce que c'est normal nag làmb la may lépp lu nga am nangul nañ la da ngaa bëgg mais seen coalition bi ngeen di tas 2007 ba tey seen lobby boobu ngeen di tas ngeen xajal ci ñeneen ñu dugg mu am 109 tas leen ko
lobby bi ngeen teg 2007 ba tey les mêmes personnes les mêmes VIP tuddee ko seen bopp di bëre seen biir même waxkat yi même kii ngeen dugal si ku ngeen bëgg ngeen si dugal ku ngeen bëggul génnee ko ci tas leen ko ngeen bàyyi mérite ñëw xale yi ñëw beneen génération ñëw làmb mën a suqalikuwaat làmb moo soxla beneen génération ci waxkat moo soxla beneen génération ci bëre moo soxla beneen génération ci entourage am lii la làmb soxla lii mooy problème mu làmb du ay Arafa kii mu ngi génn Zarko mu ngi génn di wax wala ba Tafa mbër wala keneen non ngeen ba pare ngeen bëree yéen a yàq seen làmb tëggal nañ leen combat jox leen ay millions kii naan sama benn xottaat bee weng kii naan sama hémorroïde bee yëngu ay mag ngeen jël jox leen avance ñu nekk xaritoo seen biir loolu moo yàq làmb ji du Arafa buy Kona mi wax déedéet làmb buy dox Kona waxam munu ci dara. yéen a jël ay màgget ñoo xam ne dañoo coalition créer coalition di politique ngeen jox leen ay combat duñ bëre seen biir lii moo yàq làmb ngeen bàyyi jeunes yi nga xam ne am nañ compétence mën a neexal làmb ngeen delloo leen ci ginnaaw lii moo yàq làmb tas leen seen lobby bi ngeen teg depuis 2007 teg ko seen biir di bëre seen biir même communicateurs yi la di dugal ñii di rocc ñii dindi discrimination crise te dindi fi CNG bu bon bii Bira Sène dafa tële xamul tous sàcc la ngeen dindi ko fi ngeen defaraat làmb lii mooy defar làmb mais du nekk fii naan ñu na diw noppeek na diw wax ñun dañuy mel ni bool bu daanu ndax lépp lu doxul ci réew mi dañ koy wax Zarko féeg nga man maa la ko wax man Kona waaw beneen bi aussi ma wax ci Ada Fass ñu bëgg a yàq samay wax man waxuma Ada Fass bu ñu warul génn waxuma daa war a dee ci kaso bi dama ne ni mu def ba bénéficier wu grâce te dafa def crime délit public la def muy dafa agressé loolu lañ ko jiiñ ñoo atte ko yóbbu ko flagrant délit atte ko nit dof lan moo tax yóbbuñ ko flagrant délit atte ko mu mën a am grâce lan moo tax Cheikh Bara Ndiaye yóbbuñu ko flagrant délit pourtant flagrant délit la lan moo tax ñoom Hannibal Djim et cetera ñu nekk ci kaso bi mënuñu bénéficier wu grâce ñoom Papa Cheikh Omar Diagne ñoom Abdou Karim Gueye booy bi def crime ñu dugal ko kaso mu génn mën a am grâce te ñee délit d'opinion maam yaa fi wax lii ay Bassirou Diomaye Faye yaa fi bind lii ñun lii la ñuy kaas 2 poids 2 mesures boobu ak ñàkk yemale sénégalais yi loolu la ñuy kaas mais du génn Ada Fass ñun Ada Fass amaluñu njëriñ lijjantiwuñu ko encore une fois man ku yàq samay wax di nga ko defaraat kon nag ñun lii lañ am luñ leen wax ngeen nekk ay nit yéen mbëru làmb yi bàyyi alalu sénégalais yi ngeen di lekk ba pare bëgg leen a jaay set ak wóor ak jaay làmmiñ bu rëy ak ñun ay noble lañ Youssou Ndour leen ëpp noble foofu mu ngi nii du dundee alalu Sénégal te waxut Youssou Ndour leen ëppal alal pour yéen ko am alal noble nga noble c'est le sang du ay alal ak ay recherche noble sang la direct Youssou Ndour leen ëpp alal 2011 mu ngi mel ni bool bu daanu naan day xeex injustice ak troisièmement tey mu ngi nii noppi ndax mu ngi sucé mu ngi use mu ngi bénéficier wu ci privilège nguur kon ñun lii lañ nekk di wax am alal te wala doon defeyaa wala jaam mbokk yi Kona la woon mbokkum réew mi ku am ñaari junni encore mayal ku la neex soo bëggee dégg dëgg c'est le bon TV neexaluñu kenn ku bëgg a dégg dëgg rek lañu woo ku bëgg a dégg leneen yaa xam ngeen baal ñu asalaamaaleykum comme ni waa ji yoree mooy borom vocal boobu nee na ni mu yore ni Macky Sall yoree réew mi noonu la yoree groupe am bi man it ni Macky Sall yoree réew mi noonu laa yoree sama groupe sama chaîne bi ku bëgg a dégg dëgg toogal ku bëggul dégg dëgg demal na ngeen def nag